La solution pour tous vos soucis sexuels mbokk yi yéen ñi nga xamante ni da ngeen am njàqare ci seen wàllu sexe maanaam seen wàllu awra cheikh bi andil na leen solution yow mi nga xamante ne ay feebaru biir moo la sonal moo xam mu nekk hémorroïde colopathie wala ndoxum siti sa awra di tuuti di dellu yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk Europe seddaay bi sonal la lool sa awra di tuuti di dellu cheikh bi andil na leen solution mu nekk pommade yokk awra bu efficace boo xamante ni boo koy utiliser di ko ci diw à l'espace de 20 jours ci diiru ñaar fukki fan di nga am résultat bu jéggi dayoo yow mi nga xamante ni sa awra dafa tuuti dina ko yokk maanaam ba mu jéggi dayoo yow mi nga xamante sa awra dafa dellu tam dina ko delloo taille normale am ba yokk ko loo xam te ne dina kawe sa njort loolu ñuy woowee aussi érection molle la dina ci dox maanaam sa awra bu jugee day nooy moom dina ko dëgëral kàttanal ko ba mu mel ni mu war a mel. képp ku ci soxla rek mun nga woote ci numéro téléphone bi nga xamante ni moom mooy le 77 265 29 18 le 77 265 29 18 kon boog mbokk yi pommade yokk awra baa ngoog. Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. jërëjëf mbokk yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo tëdd ci la hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féetee ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ni mooy seen activité di ñaanal way dawli yi mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm comme ni nga koy defee à chaque fois bu actualité amee ñu ñëw seet si coach Assane Ron dama koy bàyyi mu nuyu yéen bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi coach maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay. xale nuyu naa la bu baax a baax barki maam Serap Fall. du nuyu Cheikh Tidiane bu baax a baax maa ngi nuyu Mansour Jong bu baax a baax borom Fouta PS man damay nit koo xam ne du ma xam ku bon bëgguma xam ku bon te Mansour Jong borom baax la te nit kuy dimbali doomu aadama la te dafa bëgg sama rakk muy Pape Ba Mansour Jong maa ngi lay ñaanal borom Fouta PS yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal maa ngi lay ñaanal bu baax a baax di nuyu sama xarit Madiama Diop moom taalibe sëñ Mansour borom daara ji Mansour Madiama Diop mu Dame Diop Mansour maa ngi wax Sénégal ne leen képp ku bëgg ciment wala fer wala béton wala bëgg a tabax xoola wool Madiama Diop borom baax la borom xéewal ak borom teranga maa ngi nuyu sama xarit Dame Ngor boo nee Dame Ngor rek ku gore nga ciy teg Dame Ngor maa ngi koy béggee bu baax a baax di jox wàcc waayam bu baax a baax di nuyu Chris c'est mon ami borom alburax Chris borom États-Unis bu baax a baax di nuyu Abou Ndour son patron maa ngi koy ñaanal jàmm ak sutura xéewal di ko wax ni yéen bi ñu la yéen nii yàlla lay oyof tool mag Lamine Samba di nuyu sama patron yi mag a magi Aziz Ndiaye moom laa tuddee docteur Baye Ndiaye mooy infirmière bi maa leen nuyu di nuyu sëy naa borom biir yëmbal di nuyu commandant Dieng bu baax a baax ne ko namm naa ko bu baax di nuyu commandant Ndiaye borom Mbacke di ko ñaanal jàmm ak sutura di nuyu sëñ Galas amee na sama sëriñ di ko ñaanal naan ko sëñ Galas Mbacke ngoogu commandant Ndiaye ngoogu yaa fay sëñ Bamba yaa fay sëñ Fall teg naa commande Ndiaye sa loxo ci kattanu yàlla fa laay doxee nuyu commandant Sène bu baax a baax Sène commandant Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax
di nuyu Asi Ndiaye bu baax a baax Asi maa ngi koy nuyu police yëmbal police Thiaroye infatigable di nuyu sama xarit sama rak Karim taalibe Sëñ Abdou Karim tër bu mag bi Karim lu mu daggul baaxul xale bu yaru la bu am teggin bu am sutura jàpp ñàmbaram nangoo liggéey Karim naanul sàngara toxut yàmba mandiwut bul demul daayira mu ngi ubbi atelier bi maa ngi lay ñaanal sa atelier bi yàlla màgg ba mel ni ñaxu nawet si barke yonent bi ok ñu dugg ci waxtaan bi. ayca coach nuyoo bi am na solo bu baax a baax coach ñu gis keroog Albourakh woote na fi nga xamante ni mooy signature bu mag bi doxoon ci diggante Sa Thiès ak Zarko waaye Diène Kairé doon na fa jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Pokola Baldé. am na yeneen combat yoo xamante ne am na fa. mais ñu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Sa Thiès ak Zarko. keroog nan nga gis signature bi coow li bëri na. non signature bi neex na trop xam nga tamit Albourakh woote. te wolof day wax ni saxaar bu jubee gar day corné. Sa Thiès Zarko rek journée la saa nga bañ cee benn rax. Sa Thiès Zarko rek daal doy journée ak lañ ci toftal. waaw muy combat yu neex. la fa am nag man rafetlu wu ma ko te benn Sénégal rafetlu wu ko. parce que fay ñu leen pour ñu xeex foofu. dañ leen fay pour ñu face à face waaye boo bëggee dëgg Zarko moo tooñ parce que moo seex soccu jàmbur waa ji dóor ko toññar bi Zarko moo tooñ Sa Thiès toññar bi parce que moo seex soccu bi waa ji dóor ko bu seexul woon soccu waa ji di ko dóor waaye nag tamit Sa Thiès dafa juum waru ko woon dóor tamit deretu mbër bu yaramam tàngee tamit mbër dof la taman nangu ma ne mbër dof la parce que chaque jour dañuy wax ne làmb daa am violence kon tey ñoom mbër yu mag yi ñoo war a nekk acteurs yu mag yi ñoo war a développer seen i voix seen i voix développer seen i jëf te di ko rafetal parce que caméra yi moo ne lañ taal di ko teg la ko image bi dem partout dans le monde tey dañ koy xool naan làmb yëfi dof la te man jàpp naa làmb di yëfi dof parce que làmb facteur de développement la tey boo xoolee mbër yu bari dañuy rêver mel ni Modou Lo wala Balla Gaye wala Eumeu Sène wala keneen ak keneen kon tamit jëf yi nañ koy rafetal kaddu yi dañ koy rafetal tey am na yenn xeet terme yoo xam ne da nga gis mbëri di ko wax naan sama mafia lan mooy mafia waxal sama boy yi rek wala sama waa koñ ay mafia chambre 5 chambre 6 yooyu ban njëriñ la am nañ rafetal kaddu yi te xam ni sport bii tey bu lamb bu yàqoon tey barke maam Serap Fall ñaar fukki junni li sax dina tëju kon nga xam tey ay semeur dina yokk kon ñoom ñi nga xam tey ñoom ñoo séq milieu lamb muy wàllum lamb promoteur yi moom maçon très bien parce que ñu ngi def seen bay seen waar li gën a métti mooy nga jël say millions jox ko mbër loolu daa métti kon nag mbër yi ñu war a jàppale promoteurs yi ni ñuy gën a rafetal kàddu yi di gën a wax jëf yi di ñu koy gën a rafetal dañu gën a seelal mbir mi. Zarko doomu Sénégal la Sa Thiès doomu Sénégal la dañuy liggéey rek dañuy mayante xaalis ginnaaw ay jàmm waaye na rafet quoi na rafet. ok. gisoo ni mbër yi bu ñu ñëw signature dañ leen war a préparer ci côté communication ci côté jëfin bu ko defee bu ñu ñëw signature dinañ mën a stable ba duñ dugg ci yenn yoo xamante ni même seen adversaire sax bu leen cokkaasee wala laal leen affaire yooyu quoi entourage bi amul si solo. amul benn mbër bu fi dof mbër yi ma gis Sénégal fii kenn dof fi parce que kuy tabax étage jëndub 4x4 yaa ngay dem Espagne yaa ngay dem Italie yor sa compte million dofoo da ngay doflu ñoom ñoo war a nekkaat nit gën a jooyandi si defar seen làmb parce que nit ki li nga moom kenn du ko defaral su tubay su bënnee yaa koy daaxi mbaa nga summi ko baa sa taat feeñ ñoom dafa ñu jël a jàpp leen Zarko dépassé na fi ñu koy woowee naan ko boo demee communication waxal nii Sa Thiès dépassé na fu muy demee boo demee ñu ne ko waxal nii parce que ñoom ñëpp ay magum jëmm lañ te ay borom kër lañ xam nañ lu baax xam nañ lu bon nañ rafetal jëf ji signature contrat dañ laa fay pour ngeen wax loo waaye kenn warul tooñ sa morom tey il faut mbër yi xam ni CNG bi wax na ne yow ak mbër mi da ngeen di xas-xas loo waaye amoo droit nga sànni ko gàllaaj amoo droit nga sànni ko saafara amoo droit nga xëcc téeréem yow it amoo droit dóore tey Zarko moo tooñ Sa Thiès toñar bi parce que Zarko moo seex socc bi waaye yi dóor ko waaw kay CNG taxawaayam lan la war a mën a nekk ci mbir mi la parce que gis nañ à chaque fois signature yi mbëri dañuy coow gis nañ Franc Ama Baldé gis nañ tamit Zarko barki démb moo ko Sa Thiès loolu lan la mën a jur. CNG bi dañoo matliwul dara CNG bi ñoo yàq làmbi Sénégal gii yëpp ñoo ko yàq man li ma gën a métti sax si côté CNG bi mooy VAR bi man VAR bi chaque jour dama koy jooy
VAR boo xam yow benn angle rek lay jox chaque jour dama koy kaas VAR benn angle VARu benn angle VAR benn angle. CNG bi tamit li war def mooy mu topp jël vidéo yi teg ko xool ko balaa signature contrat amaat mu woo nu tudd Zarko commission discipline. woo Sa Thiès commission discipline balaa si face à face di amaat. ku ne mooy la fii nga war a yem. bis boo ko yemaatee fii nangam ak nangam dina dal. des ba wala sax làmb léegi war na àgg fenn comme podium bi ñu defoon diggante Eumeu Sène Balla Gaye sax làmboo toll na foofu léegi. mbër mi taxaw na le mbër mi taxaw ne ñu baare seen diggante. léegi ku ne gémmiñ moom mën naa wax nopp mën nay dégg léegi man kee wax day wax li ko ñor kee wax li ko ñor kee wax li ko ñor mu jeex. waaye ñaari ponkal bu ñu da tegante dënn kurpañ dalaat dinañ fi defaat leen xam nga waxoon naa fi ci Ada Fass ak Lac de Guiers mus naa fee wax na leen lii Ada Fass def Lac de Guiers bu ko defoon yeneen mbër yi mu dóoree gis nga li mooy lii tey gis nga keroog ba Ada Fass jëlee béjjën bi wutale ko Lac de Guiers bu ko Lac de Guiers noonu tëf kurpañ nii lay demee rek Lac de Guiers moo am maîtrise rek léegi nag Sa Thiès amul maîtrise boobu waaw te léegi xam man lu may wax rek chaque jour dañ ko dama koy gis ci làmb gis nga lii waxoon nañ ko ci combat face à face Lac de Guiers ak kooku Ada Fass may la Ada Fass ni mu def Lac de Guiers wut ko béjjën bi bis lii bu deen yeneen mbëri dañ koy tëgg kurpeñ parce que ñëpp tooyo tey Lac de Guiers woote na en grandeur foofu nekk na mag mature na ba gérer na ko ak avec manière mu jeex tey nag gis nga Sa Thiès moom mënu koo gérer parce que ku nekk sa fugg ku nekk sa jikko ku nekk sa mel li gën a wóor daal mooy nañ ko gën a rafetal parce que lépp daal na taaru daal maanaam. waaw kay. signature bi am na tension. ñu si bëri nee nañ Sa Thiès waaxu na Zarko lan nga gis coach. xam nga Zarko bu ragalee Sa Thiès mën naa tekki ngembam xam ne li muy xeeñ diwoo ko waxuma nag Sa Thiès mënu daan Zarko waxuma loolu daay dama ne Zarko bu amee lu muy xool ci Sa Thiès mën naa tekki ngembam kay góor balaa nga naa góor moo mën. da ngay bàyyi ba mu ñam ko ba pare ñamoon na ko 1-0 nag boobaag léegi war na mat 12 ans wala 13 ans bu ko daanatee man kenn du taxaw ne Sa Thiès moo mën Zarko parce que àll boo gis am na retour te man ku ma dóor yar mu saf moo la jekkoo dinaa fayu ak fayu bu gën a métti lay fayu. Zarko sax combat bi tey bu fekkoon nit la wax ju bari ji waru koo wax parce que ginnaaw moo gàkk moo war a adu zewel Sa Thiès amul lu muy perte moo daanoon 1-0 moo daanoon. tey Zarko daa war a wàññi wax ji tey combat bi xam lu mu war a def ñëw confirmer ne ba may daan damaa juumoon après combat nag mu doog a wax parce que boo waxaatee wax ju bari tamit ñu daar la du am sens di kii mu ngay bëreel moo daanu 1-0 yaa bëri moom ci biir combat bi ba biir combat bi am carton jaune am penalty nga raté ko match bi continué mu gagné la ñu revanche yow da ngaa war a gagné doog a wax waaw kay. Sa Thiès nee na ko jekkuwuma la daan la. xaw ma su ma la jekkoo nan lay demee. waaw beneen bi mu ne ko matoo góor. xam nga matoo góor moom ay waxi seret la rek. waaye ci biir combat bu njëkk ba. Sa Thiès dafa sànni ku. Zarko dafa plaqué ko. Sa Thiès rotation de corps. def mel ni ku tourné mel ni ku def kat appi. Zarko da wër ko ndomba mu daw pivoté waat fàq ko mu def kat appi. kon Zarko moo def penalty. Sa Thiès moo def penalty Zarko teg penalty bi raté ko damaa xamul ndax bii ñëwaat noonu lay demee wala déet waaye li gën a wóor daal mooy bis yàggul 12 ans 10 ans 13 ans 14 ans mën naa changé te combat bi moom man du ma wax Sa Thiès dara parce que moo daanoon Zarko moom li mu war a def loolu mooy yeeyu waa Grand Yoff yeeyu bi mooy. ba nga may daan aw moon expérience ba nga may daan yëfi def laa doon def ba nga may daan boobu tollooguma ci benn haut niveau bi instant bi xam naa luy làmb xam naa luy bëre xam naa luy communication xam naa luy doole kese parce que nit mënu laa daan ba pare nga ñëw ratatati comme ni tafaate nu Balla Gaye rek fii la waa ji dóor gauche droite daw plaqué la nga daanu nga jëlaat combat am ne ko bu arbitre bi soufflé boo nee la puusal nga puus arbitre bi soufflé mu tojaat sa gémmiñ damm sa baaraam wax jaru ko yow kay xaaral ba daan bu pare doo ko wax. gis nañ ko fu mu jaar ak Baye Mandione ay mbay guy gi ay Ada Fass ay ñaa bu ndaw Diène Kairé. ban Zarko moo war a ñëw affronter Sa Thiès ak taxawaayam lan la war a nekk. premièrement xam li nga bëgg. premièrement xam li nga bëgg.
deuxièmement fulla. troisièmement fayda. quatrièmement fit. parce que lépp fit a koy manqué. man nag bu ma déggee nit na Zarko dafa ragal Sa Thiès. loolu mënu ma cee sori. mënu ma cee sori. loolu cee mënta sori. Zarko bu ragalee Sa Thiès jarul muy bëre ak moom loolu mënu ma cee débat. wax dëgg yàlla. Zarko bu amul mbër muy ragal. bu mu fanaan Grand Yoff laa wax. waaw. da ngay dégg gars yi naan Sa Thiès moo daan Reug Reug est-ce que loolu Sa Thiès war na see sukkandiku jàpp ni moom moo mun Zarko. non xam nga làmb kenn mënul ñëpp tey boo ko joxoon misaal rek diggante Balla Gaye Eumeu Sène Modou Lo Bombardier Balla Gaye bi ñëw ci kanam Eumeu Sène du nekk Balla Gaye bu baax bi Eumeu Sène bi ñëw ci kanam Modou Lo du nekk Eumeu Sène bu baax bi Modou Lo bi ñëw ci kanam Balla Gaye du Modou Lo bu baax bi te ñun ñëpp ay ndaanaan lañ parce que yàlla moom mënul yàlla mënut a may nit nga matale fépp muy ci communication muy ci bëre muy ci football yàlla mënut a matale lépp xam nga tey boo demoon ci diggante histoire Real bi amoon bërki démb ak Barça Bellingham moo gën a ngande waaye Pedri gën a efficace Mouhamadou Lamine Yamal supporter Real nag muñ leen at mi sunu ata te olof nee na lu waay muñ mu jeex Real dóor Barça ak kàddu at mi xëy na ya ca topp xëy na te dinaa la xamal ñaar de waa Real bu ñu bëggee ay jour nañu wuti ay jour te bàyyi jeu théâtre rek waykat yi. ñoo waykat yi. Real am na Reug Reug am nañ benn jour bu tudd Reug Reug. mbër la. ah am nañ jour bu tudd Reug Reug de. Endrick Reug Reug mooy Reug Reug. am nañ Abdouras. kuy Abdouras. Abdouras mooy bii Suisse. am nañ Baye Bakka. kii Baye Bakka. mooy capitaine bi. Vasquez. déedéet Allemand bi. borom sikkim bi. défenseur bi ak central bi. Rudiger mooy Baye Bakka. moom xeex ak xuloo rek Abdouras moom jàpp na lépp moom Sambay Mbayaan la. mais suba reer Paris loo leen di wax. ñoo xam de fu ñu xam nañ fa jëme sama fu. amuñu saas. yii fi mu toll nii ku ne da nga toogal sa ku ne da nga jonkalal sa jonkal rek li waa Paris bëgg laa bëgg li waa Arsenal laa bëgg moom laa bëgg. fi mu toll daal li ma mën a wax mooy supporter Inter yi ku xëy na nga sikkar Inter Milan Inter yàlla na toog. macha allah mais côté ñooñu ci point fort ñaari mbër yi muy Sa Thiès ak Zarko. combat bu yomb la parce que ñaari pied gauche lañ te si ñaari pied gauche yi ñaari oreille Touba lañu. Zarko Sa Thiès ñaari oreille Touba lañ kii day yooru kii day yeb ba fees doog a dem. du ma ko àggale nag. dégg nga bu baax li ma wax. Zarko Sa Thiès ñaari oreille Touba lañu. kii day yooru kii day yeb ba fees doog a ñëw doog a dem. dañ ko bàyyi ak sénégalais yi. buñ ko dégg rek après mooy loolu. waaw kay. seen point faible ñoom ñaari mbëri ku ci moytuwul lan moo la ci nar a fekk. xam nga Zarko bi mu dante daanoon. Zarko bi Siteu daanoon. ak Zarko bi ñëwaat fan si weer yii. at yii di Zarko bii. Zarko li muy woote gëm ko. Sa Thiès te gën a vigilant. na gën a yeew. li ci dañ koy côté ba combat bi gën a jege si. ma faram fàcceel la ba mu leer nañ. bu ma juumul sax loolu du ma ko wax tey benn émission lañ koy wax. waaye mën naa wax ni jël bii demee. la ilaha illallah. waxumaay waxi sëriñ nag de. boobu combat. côté technique laa lay wax. ci xam-xam. waaw. parce que ñaari pied gauche lañ. ñaari pied droite lañ. maanaam tey ñaari mbër. buñ tegee pied droite. man xam naa combat bi ni muy demee. ñaari mbër buñ tegee pied gauche. man damay xam. kon da nga ne ñu côté ko mais balaa ñuy côté foofu noonu. ba tey dañuy nekk foofu noonu muy Sa Thiès ak Zarko. Fils de Balla sortem nan nga ko déggee ba mu naan Zarko na jël ci verre yi gars yi ne neen loolu war ko woon wax parce que day jur tension yooyu nan nga ko déggee. c'est que xam nga ndeysaan su ma waxee dañ naan géejewaay Assane Ron dafa contre waa géejewaay. dafa bañ waa géejewaay. fekk communication la gars yi war a jàng ak jëf ak waxin. yow bëriwoo Sa Thiès lañ fay. yow tey xam nga lan mooy rôle Fils de Balla mu dem jàppale ci Sa Thiès contact may ko doole waaye pas toog di wax yenn détails yi moom champion la na di ma defar carrière am lijjanti 50 millions yi gars yi am ko
man loolu laa koy wax waaye ay verre yi ñëwal jël si koog yooyu amul sens yooyu waxi seret la man su ma doon Sa Thiès naa jël verre yi jox ko nit mu dem jox ko Zarko parce que lii àdduna dong la day jeex tey suñuy papa fi nekkoon nekki mbër bëre ba bàyyi bëri tuddante ay doom kon na rafet Zarko kii Eumeu Sène combat Eumeu Sène Gris Bordeaux bii passé ni bu ko gën a métti combat Eumeu Sène Gris Bordeaux bii passé bu ko gën a métti tey ñoom ñaar a dëkk keroog bëgg courant ba maasee Gris Bordeaux bu dul Eumeu Sène mu dem ci ñu yóbbu ko ciki loolu rek kon misaal la Eumeu Sène Gris Bordeaux bëri nañ 25 minutes yoo xam ku yaa ngi mel ni mbàccum gerte tey ñu jàkkaarloo benn kër seeni doom di foondoo ba courant ba maasee Gris Bordeaux Eumeu Sène moo daw génne ko bu dul woon loolu kan Gris Bordeaux histoire yóbbu nañ ko ciki fi daawu ko nga xam ni kon àdduna dara na rafet waaw kay kon daal liñ jaa boobu noonu ay def nañ ko news nañ ko naa ma nga nañ ma baa si kàddu bi yooyu gis nga yooyu yëpp xew na ci làmb gis naa fi Ama Baldé Fara gis naa fi Ama Baldé Gouye Gui mbër dóor na fi mbër ma daan ko mbër so daal na fi mbër ci signature mbër ma daan ko te li gën a wóor man de boo nekkoon mbër may signature contrat ak Cheikh Tidiane lu mu laal du ma ko laal lu mu jege du ma ko jege parce que lamb tettal la tey mën yàlla mën naa dogal ni nu mu tudd Zarko li mu def noonu dañ ko sant si côté mystique li gën a wóor mooy boo lekkee avance su mbër muy mystique suñu mystique yi ñuy def nii man foo jaar duma fa jaar xam nga lu ñuy boole waxal ma wax jour combat ñu jëflante parce que lamb daa bëri ay pexe tey Zarko mën naa def lii fekk loo xam ni dañ ko def loo parce que man gis naa man ànd naa ak mbër signature contrat boobu mbapat la ñu def ko ci fuur naar bi Babacar Fall maa ngi koy nuyu borom Kër Massar xam nag bu dee seen na dina xam li may wax mu ne waa ji ki ngay bëral da ngay fexe ba sol ko naax nga tàpp ko rek ne ko sama mag nga na mu ko tàppi woon noonu la ko mbotte moo tax làmb da ngay moytu rek làmb da ngay moytu parce que tamit ay pexe la rek ay tegtal la te tamit làmbi Sénégal gi mystique ga ànd waaye li gën a wóor te wóor mooy mbër moom man bu ma lekkee avance su mbër foo jaar du ma fa jaar mais léegi mbëri dañuy signature mel ni kuy bëre indi ay cumukaay indi ay béjjën yooyu est-ce que tamit xam nga li gën a wóor mën a bëre am doole am fit contact galaaj yi Balla Gaye te kon contre Boy Niang ku ma ko joxoon boo ma joxee Sa Thiès mu daan ma parce que aw ma doole ju ko daan aw ma bëre bu ko daan waaye am naa fit bi nag waaw dañuy waxtaan rek tey boo ma takkuloon galaaj yi gaa yi takk yëpp nga jox ma Sa Thiès wallaay wal azim am naa fit de moom ñeme naa koo dóor waaye bu ma filee teg na pôle laa yeewoo ndax dëgg la waaye li gën a wóor mooy ngay entraîné gis nga mbër mu mënul bëre amoo doole amoo fit chaque jour galaaj war la parce que yàlla sax bu lay jox wërsëg dinaan la boo xëyee gënal sa kër yàlla danaan la bu ma lay jox wërsëg boo xëyee gënal sa kër gis nga wërsëgu doomu aadama wërsëgu ñanaaw yi yàlla wax na ko ci benn aaya bu nekk suratul Kahf yàlla wax na ko ci benn aaya bu nekk suratul Kahf tan fii lay xëyee gis meddi croisement jam ñaajo mu ne bu toogoon fii du ko fekk picc xëy bàyyi doomam ci tàgg ba dem dàqi wërsëgam kon li gën a wóor mooy mbër na sax ci entraînement teel a tëdd lekk ba suur wuti kilifa képp koo ci def daal yàlla mën na laa suturaal